Salam gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Tey on se retrouve pour une nouvelle vidéo, format vidéo bu bees. D'habitude on fait du gaming mais tey on va parler d'informatique. Donc dama ñëw pour proposer leen benn playlist, une playlist dédiée à tout ce qui est développement web. Chaque semaine je vais essayer de poster un cours. Cours bi mën na nekk cours Python, mën na nekk cours JavaScript, mën na nekk cours HTML CSS. waaye cours bi ñuy commencer mooy nekk cours HTML CSS. Alors ñi xamul HTML CSS et langage informatique lañu. bu ñu nee langage informatique mooy langage yi nga xamante ne daf ñuy permettre ñuy communiquer ak machine yi moo xam muy ordinateur bi wala muy portable bi. langage informatique yi nag bëri nañu y a beaucoup de langage informatique waaye langage bu nekk ak fu ñu koy utiliser wee. ñu dellu siwee si HTML CSS ñaari langage yooyu noonu ñooy principaux langage yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour créer ay pages web yu rafet. léegi nag objectif vidéo yii di ñëw mooy ma wan leen naka la ñuy utiliser wee HTML pour créer ak ay page ak naka la ñuy utiliser wee CSS pour page yi mën a rafet. donc on rentrera plus dans les détails dans les prochaines vidéos. pour mun suivre cours yi soxlawul benn compétence. je vais faire en sorte que cours yi may nekk ay cours yu compréhensible ñëpp mun si jëriñu après. li ma leen di ñaan rek mooy ngeen di dugg Google di def ay recherche yu bëri si sujet bi. maa ngi leen invité aussi ngeen abonné wu ngeen activer cloche de notification yi donc je vous dis à très bientôt nekk leen ci jàmm.